fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk Zara mi ci koñ bi billaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bañ de dafa dox bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des tey moom sama koor tey ji ba àggee yàlla si jàpp. naaj bi dina yàgg ak jaamu nag. sama koor gi mu àgg léegi bizarre tey sonn naa. waa Ndiaye nii ngay woore yàlla tegul kenn lu mu mënul. yëgle conférence beeg fu ne ma dugg fa moo ma jàpp. ah daa métti nag programme daa métti waaye yaa bëgg. waa Ndiaye conférence fu mu toll ma ne moo fi. pare na. pare man ngay waxal de. pare na bii. Ndiaye dama laa xam de te sama bés bii sama bakkan laa si teg ndax nag dama yëga sama nit yëpp te samay naw la ma fekk si bugguma ci benn xam naa sa jikko xamante nañu ak yow. pour nga xam ne conférence pare naa si. en tout cas boisson yi. mat na. ndox mi mat na. traiteur bi mi ngi si yoon bi di ñëw di gës avance am comment dirais-je 16 mat na nit ñi yëg nañu ko fi ñu koy defee am naa autorisation bi man kay leen ma jaaxal leen laa amagul. conférencier bi. Ndiaye nag yaa ngi wax nag. conférencier bi da la amagul bañ nga ko ba ni conférence te amoo ku ko def. waxoo ma fii na ma Ndiaye ki géré conférencier bi maa ko res togg yeeg lekk yeeg naan yeeg yëgle bi booy nax solo. waaw ba tey d'accord naa man am na ku ma xalaat. amagoo ko garaawul man xam nga ma. xam nga bañ ñu réeroo ndax jour conférence bi nga woo nit ñi bañ ñëw ñu rayante day ñaaw. léegi nag suba 17h. incha allah teg fi ñëpp. na ñëpp ñëw. ñëppay ñëw. xale dañuy ñëw. xale yi nañ sàjj lu am jom. incha allah ñëw. incha allah ñu def ko conférence bu am maana. bu am classe. ndax borom classe a ko woote nag. jeex na ma ci benn bojo. jeex na te nag na nga wut sécurité bu doy. waaw xam nga lim nga ba fii. waaw limoo ko samay mbir man xam naa sama mbir. loolu surtout loolu. bàyyi sa xel bi ngay fooy. surtout loolu. te sama doom yi liggéey rek la ñuy def. yow yaa bëri ay daan doole rek la ñuy def. yow yaa bëri ay doom yow koo nekk nii bëriwul. ma ne ko ñàkk te rek la ñuy dundee. man ndeyale naka la leen maa man waru moon def ñaari bàyyi la nga yaakaar nijaay la nag conférence baptême laa ko di baptême. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Ndiaye de egsi na. waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor. waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkel. salaam waa kër gi maa leen di nuyu kenn ku ne si tur ak sa sant di leen baalu àq ci sëwru Ramadan Mubarak bi ñu bokk di leen wax ne sama téléphone iPhone bi moo yàqu Android laa yor léegi loolu moo tax ma gëj a dugg si kër gi waaye maa ngi leen di ziar yi ñëpp di leen wax ni yal na yàlla may nga dugg ci bismillah ci koor gi jeexal ci alhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen jëf su ma limee turi na damay juum salaamaaleykum sama famille papa na ngeen def maa leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen bay bongo du ñoo woor yow rabata ayna ya sawxan walidayni mutasarrafatan izqan fahaditu ila habibi fahdan ya qalbu arisqa salli ala muhammad assalamu alaykum ya rasulallah assalamu alaykum da ngaa dugg ci aar indon non koor maam diine jamono ànd. amee kan mi bala nga àggal ku la mees lakk yow man sama yaay. sa yaay moo la mees lakk de ba lakkal la suuf gi nii moo ma def nii yaakate ma nii gisoo fi ma génn nooy. sa yaay rek kaa war a def ne oma yo nëbbo sa yaay xam na la def mais binta sa yaay rek xam naa fi ne may la rek la dese may la borom kër rek nga dem la dese ndax na may la wax dafa rafet dafa laa jàpp bu découragé de man may dafa damaa wér waaye lii bu ko defati waaw ndax weeru koor sóoru ma Ramadan nit ñëpp nekk seen kër yi heure bi tax sàngi di wàcc nit ñi di waaj a ndog nga gàddu sa bongo dañ lay ŋàbb te yow doomu jullit ga lii jaaduwut jekkul bongo heure bii ci weeru koor gii rafetul di dëgg la bu ko defati dëgg la Ndiaye sa kàddu rafetlu naa ko trop
waaye bongo bi ci laay tedd gaay yàlla dafa def ni damaa bàyyi samay waajur ci kër ga te yaakaaruñ ko dul ci man benn doom bu góor lañ am muy man maa leen war a teral kon ngoon bu jotee te aw ma li ma leen joxee ndogu yoon la ma gàddu sama bongo bi fii naan rabata doo ko doo bàyyi rabata doo ko rabata sama place bi dama may mambu mbay bongo bàyyil bongo bi ci koor gi xale bu góor nga dara jomb la li ne sa kanam moo ëpp li nga romb mais mbay yow kii yaay fëgg jaay man lii mooy sama métier yow lii mooy sa métier yaa ngi ci tedd waaye man koor gi mën naa cee rak bata ba am ci lu ma mën nga am beneen liggéey mën nga am beneen liggéey waxamaana nga waaw ban liggéey damaa bëgg waaw yóbbu la ci fuuru alaaji bi nekk ci kaw télé karo bi tam takkal ak pharmacie bi nga dem buur waay nga kër ngay wax duul mbay gar mi waaw yow laay waxal duul nga naan may kii artiste bu toy ne man gis nga ma yow ma xew ci jamono danaa dem ñu may gis ay fajar teel ma tax rip ak fëriñ weex taal loolu daa jekk ci man yow loolu war nga ma koy yéene yow boo nelawee ba midi nga yeew waaw boo nelawee ba sa naaj sa tat bi tàng jër nga yeew looy lekk mburu ku la koy defal waa fur bi say morom la loolu say ku morom nekk ak sa métier Fall sa métier waaye bongo bii boo ko téye yow kenn nawloo la xanaa xamoo wax am na lu lay waxal xamoo loolu di jëntiwu ma li ñu may waxal am na lu lay waxal de man fii ku fiy déglu waxi noonu doo dem man sama li ne sama ginnaaw sama yoon nekku ci li ne sama kanam naa xam nga li da nga def sa noonu weng nit ñi di ko wax nga naan dama amee noonu da ngay xool koo xam ne kenn bañu ko amul benn noonu utal ba xam ay noonu naan dama amee noonu yaa def li ñuy wax yaa ko def waa koñ bi nag li ñuy wax moom ñaaw na nag moo li ñuy dem man li ñuy wax man lijjantiwu ma ko man li ma bëgg mooy sama yoon bii ma visé di ci dem te mbay bongo incha allah dañ koy dégg fu ne. fan la ñu nga ne. dama dégg fu ne yow doo ko tey rek. sa bat ci seen mel ni selebe yoon. xam nga loolu la ñëw naa fi di rabata jaar naa fi ci yow dimbali woo ma bàyyi ma yeggali sama rabata te bu ma arrêté waatoo sama rabata gi boo ko rabata sama dig dëgg la place bii di nga xam ne mënoo rabata. waaye yow dama laa lijjanti yow Ndiaye. yow pour yow nekk dinaa si yow si yooyu nga nekk ma ñëw fi nga may toroxal naan may ñibbi la gii nii ma mel ni tegu vélo di loo nekk sama tànk yu gudd xalaatuma ko damay dox heure bu ma neex damay bongo fii heure bu ma neex faale wu ma la lijjanti wu ma la. waaw dama laa nawloo yow. waaw nawloo ma dama teglu yow. dama la dégg. nga ne dama déglu yow. rabata yow la waa koñ bi wax kaa wax la yow waa koñ bi nee nañ waa koñ bi man ko ne di waxtaan nee nañ yow bàyyi ci xel loolu moom bàyyi ci xel waa koñ yëpp la koy wax koo romb rek mu ngi naan ndee la. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool